asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte di liker vraiment c'est très important. Ligue des Nations yi tàmbale li nga xam ne mooy xibaar yi ñu ngi fësal ne kat Espagne mooy mujj gàddu raay boobee devant les Français Hervé Renard kon kat la Roja comme ni ñuy dëppale bi mooy seen ñaareelu raay ginnaaw gi kat ba ñu gàddoo li nga xam ne mooy coupe du monde bi. ci li nga xam ne mooy FA Cup bi seen huitième de finale doon nañ ko wéyalee ci noonu Chelsea mooy am ndam ci kaw Leeds 3-2 Nicolas Jackson moom jot naa lakk caax ya kon boobee mooy 10e biom de la saison. Manchester United fekk ji Nottingham Forest daan ko benn bal ci dara grâce à Casemiro bu fekkee Wolverhampton mooy daan Brighton benn bal ci dara. Liverpool avec ses jeunes joueurs ñu formé nañ ci académie ba ñooy daan Southampton club bu D2 boobee ñetti bal ci dara. kon ñi ngi fësal ñi nga xam ñoo war a daje ci quart de finale léegi nga xam nañ leen Wolverhampton contre Coventry City, Manchester United contre Liverpool, Chelsea contre Leicester ak Man City contre Newcastle. ñu utali foofee ca Italie ca San Siro club benn mooy Inter mi ngi wéyle yoonam dafa doxantu ci kaw Atalanta daan ko ñeenti bal ci dara. ki nga xam mooy Lautaro Martinez bi nga xam ne jot naa dugal kon bi mooy 23e bi mooy que ñaar fukki bi ak ñett ci ñaar fukki match yi jonte ak ñeent avec les Interistes. kon Scudetto bi kat voilà arrive à grands pas comme ni nga fësalee ndax kat raw nañ fukk ak ñaari poñ kat club bi nga xam ne mooy Juventus de Turin ci classement ba. de même que Osimhen bi dafa amal triplé ñu daan Sassuolo juróom benn bal ci dara. et que nag ñi ngi fësal foofee ca Barça ki nga xam ne mooy Deco doon na amal réunion ak agent bu Haaland est-ce que norvégien boobee kat voilà ki nga xam ne mooy Laporta da nga fa bëgg a indi waaye li leer ba leer bu ñu soxla ko ci zéro Romero kat. ma nga woon foofee ca Espagne ñuy amal ay waxtaan. ñu àddu ci Guédiawaye FC bi nga xam ne ci fukk ak ñeenti journée yi nga xam ne jot nañ ko doxal ci championnat local bi jàpp leen nag 10 match nul lañ am kon mbokk Lac de Guiers yooyu comme nañ leen di dëppalee voilà nag ñu ngi tegle ay match nul ki nga xam ne mooy Mbaye Jacques Ndiaye ba utali na foofee ca Pologne. mu ne nag ku ci nekk am nga sa xalaat nag lan moo waral kat moom mu doon kat ka nga xam ne moo dàqoon dugal ci première partie saison bi mu utali ci D2 bi waaye li ci leer ba leer mooy kat voilà choix bu baax la def et que voilà nag moom ak encadrement am kat ñu ngi kat tracé seen yoon et que moom kat mi ngi am yaakaar que lépp dina jaar yoon kon ñu ñaanal ko bu baax réussite totale. benn ordinateur ak des clés USB kat bi nga xam ne moom moo waroon yor wàllum sécurisation ci li nga xam ne moom mooy Jeux olympiques foofee ca France jàppale nag lépp la ñu sàcc nag ci benn terrain kon enquête kat ubbi nañ ko bu ko defee kat ñu topp mbir yooyu Cristiano Ronaldo ginnaaw gi kat ba mu defee célébration boobee contre sabab xam ngeen ne voilà njiit yu foofee ci ñi nga xam ñoo jiite football ci Arabie Saoudite mooy que ci Saudi Pro League bi doon nañ ko topp ci noonee kat mën nañu enquête moom sax nee na célébration bi mu amal voilà nag en Europe dañ ko fay amal pour moom kat loolee dara garaaw ci waaye kat fédération saoudienne de football nee nañ kat duñ ko déggee noonee kat dañuy teg la ñeenti pour Ballon d'Or kat benn match de suspension. Samuel Eto'o mi ngi fësal ci benn waxtaan bu mu amal ak waa France 24 ne kii nga xam ne mooy Robertson kat du mën a wéyal avec les Lions indomptables ndax contrat bu jeexee kat kenn du ko renouveler. et que Jeune Afrique moo fësal xibaar bi ka nga xam ne mooy seen président bi am lankandaari ne kat du quitté pays boobee moom mi ngeen mooy Paul Biya nee nañ kat moom mooy joxe ndigal à ce que kan moo war a uutu kii nga xam ne mooy Robertson loolee kat bépp bés bu ko FIFA yëgee kat comme wàllum assurance dañ koy tere. mën nañ teg bu baax a baax fekk foot ay daan. Tottenham benn favori la pour signer le jeune anglais bi nga xam ne mooy Jadon Philogene bi nga xam ne jàpp leen bu baax ma ngay doxal ci Hull City club bu D2 boobee. Chelsea nag ñu ngi waajal bu baax nag benn attaquant bu newul Osimhen mu doon kat doomu Serbe benn mooy Dusan Vlahovic ba nga xam ne ma ngay doxal ci Juventus de Turin bëgg nañ kat loolee antu au mercato d'été. yenn ay club foofee ci Angleterre kat ñi ngi artu waa Chelsea yi nga xam ne voilà nag ginnaaw bañ amalee jënd ak jaay kat génn koppar yu takkukat bés bu ñu réglewul lu nu mel fii ba 30 juin kat jàppaleen mën nañ def ay junjaay ci li nga mooy règle fair play financier bi nga xam ne club bu ci mënee veto mucc ci woon jàppaleen kat loolee mën na leen yor bu baax ci noonu Chelsea ñi ngi jël seen ay matukaay ci mercato boobee ñuy jublu nag buñ mayul dinañ jaay ko ci Mané Trevoh Chalobah Armando Broja bi amee nañ ko foofee ci Fulham pour rappel Conor Gallagher Marc Cucurella loolee kat dina leen may ñu lever ay fonds bu ko defee kat ñu mën a mucc ci li nga xam ne mooy règle de fair play financier boobee.
de même que Raheem Sterling bi nga xam ne aussi lim nañ ko ci joueurs yi nga xam ne aussi mën nañ quitté bu baax Chelsea ci noonee kat club bi mooy Al Hilal kat ñi ngi yëngatu nag di ko piisi ba ndax kat pare nañ teg ci table yi koppar yu tokk rien que pour mu utali foofee ci Saudi Pro League bi waaye la nga xam ne mooy entourage bu doomu anglais boobee kat nee nañ pour l'instant amalaguñu benn waxtaan kat di aajo ca la nga xam ne kat moom mooy transfert foofee ci Al Hilal jàpp leen moom benn projet ak benn mépét dong la am mooy kat mu wéyalee avec les Blues de Pochettino. le malien benn mooy Cheikh Doucouré jàpp leen xaatima na contrat club benn mooy Crystal Palace. Aaron Ramsdale nee na kontaanu dara ca Arsenal ndax kat ñu ngi koy ban jàpp leen nag mën na fa quitté bu baax si deete Football Insider moo fësal xibaar boobee. Sport mi ngi ñuy fësal ne Aston Villa kat dàqul benn yoon kat recruter kii mooy Clément Lenglet bi nga xam ne Barça moo leen ko abal. Andre Robertson bi nga xam ne benn joueur bu xarañ ci li muy amal jàpp leen ginnaaw gi demu Alphonso Davies nag bokk na ca candidat yi nga xam ne mën nañ ko remplacer bu baax ci club bavarois boobee. Mail moo fësal xibaar boobee. ba waxtu bu ñuy wax ni voilà amagul club il est libre de tout contrat moom mel mooy David De Gea ginnaaw bam bawoo ca Manchester United. Mundo Deportivo moo ñu xëyee nekkat Barça ñu koy pisse bu baax a baax pour mën koo dalal. et que Liverpool nee nañ kat bëgg nañ dalal doomu argentin bi nga ne moom mooy Alan Varela jàpp leen kat moom benn milieu défensif la mi ngi am ñaar fukki at ak ñaar ma ngay doxal ca FC Porto. Arsenal Juventus Turin ñaari club yooyu nag voilà intéressé nañ ci doomu ukrainien benn mooy Mikhailo Mudryk cet été fi jaaxees moo fa sa xibaar boobee. Arsenal Manchester United FC Barcelone comme ni ma ko fasile woon ñoom kat nee nañ am nañ intérêt mën na jënd ka nga xam ne mooy Amadou Onana. Sport mi ngi fësal ne kat Everton noppi nañ jaay seen milieu belge boobee kat voilà buñ tegee ci table bi lu mat 51 millions d'euros loolee kat dina leen may kat ñu mën a dugal ay koppar seen ay gafa. et que Kevin De Bruyne moom mel mooy Amadou Onana nee na kat coéquipier boobee foofee ci Belgique mooy milieu bi gën a xarañ de tous les temps ba lay nee na duñu dàq kii nga xam ne mooy Vincent Kompany naam résultat yi muccul ayib dara. et que Aliou Cissé dafay descendre avec l'équipe nationale du Sénégal ndax kat contrat am dinañ ko fësal wala boog contrat am dinañ ko yokk boobu mu dem ca la nga xam ne mooy CAN Maroc 2025 comme ni ma ko fësale woon loolee record xëyee. ginnaaw gi éliminé nañu nag ca la nga xam ne mooy huitième de finale bu CAN Côte d'Ivoire bi et que voilà nag ñu bëri kat ñu ngi doon am yaakaar fédération bi dinañ def ay jéego mooy lan voilà nag moom sax bu mënul démissionné ñu tekkee ndomba tàngam xool keneen kam dina mën a wéyal avec les Lions de la Teranga. comme niñ koy waxee di ko bamtuwaat quand on atteint le plafond vert voilà nag faw ñu indi ñi nga xam ne dañuy indi idée yu bees bu ko defee kat nouvelle génération bi mi ngi fëgg ci suuf voilà ñu mën leen may seen sens. waaye bu ñu continuer nii est-ce que ñooñu dinañ am sens jàpp leen ndax kat voilà affaire de cadre kat moom la ñuy wéyalee kon ki nga mooy directeur technique bi di Mayacine Mar kon voilà dañuy am wóolu de ca nga xam ne moom mooy Aliou Cissé. et que nag ñi ngi fësal kii nga ne mooy Pape Thiaw kat moom mooy doon adjoint bu Aliou Cissé kon ndogal boobee kat du yàgg dinañ ko fësal. waaye kat kayitu xibaar bi mooy record kat voilà nag def na ci benn jàngat bu yaatu lool. ci petite catégorie yi moom mi mooy Pape Ibrahima Faye kon ci U15 la yoroon léegi moo yor U17 yi ndax Serigne Saliou Dia moo ko yoroon léegi kat moom moo yor U20 bi kat da leen war a yóbbu sax foofee ci gànna ñu war a doxal ci li nga mooy jeux africains yi ku ci mën a ñoom Amar Diouf et que ñu ngi leen xaar bu baax ci joŋante yooyu ñu wane seen bopp ndax mooy relève bi. ancien défenseur central des Lions de la Teranga moom mi mooy Roger Mendy mi ngi indi jàppale ak jëmale ko ca ka nga xam ne mooy Aliou Cissé. mu ne nag actuellement mënul wax en tant que collègue am waaye nag dafay wax en tant que petit frère am ndax kii nga ne mooy Aliou Cissé jàpp na ne kat voilà waruñu ko bàyyi mu dem ndax kat rôle am bi nga ne moom lañ ko doon sas kat matale na loolu yëpp ndax kat waa ko di nee na kat moo ñëw ni li nga ne moom mooy suñu première raay fii ci réew mi. et que ñu nominé ko entraîneur yi gën a xarañ ci monde bi. kon moom ci gàttal kat d'accord na à ce que kat ñu garder kii nga xam ne mooy Aliou Cissé kii nga xam ne mooy Bouna Sarr mi ngi révélé lan moo waral mu def tànneefam pour les Lions de la Teranga naam kat tànneef boobee yeexoon na lool ndax kat amoon na 3 possibilités mooy que mu jouer avec waa France et que sax ñooñee la doon xaar wala boog waa Guinée bi am ñu ngi woon topp ci ginnaaw waaye ci ginnaaw gi kat mu def tànneefam pour les Lions de la Teranga ndax kat bi nga xam ne moom moo newoon suñu kanam la ci mën ni atum 2019 loolee gën tax voilà nag mu ñëw doxal avec les Lions de la Teranga et que nag sans oublier ki kenn mooy Aliou Cissé def na ci jéego bu mat sëkk ci binationaux yi
fànn boobee nañ ko jaajëfal bu baax. waaye ci ginnaaw ba mu ratee mondial bi nag voilà coow yu ndaw duggoon na seen diggante ak ki nga xam mooy El Tactico ginnaaw ba mu bañ ko convoqué wul et que jàpp leen mu fësal kat benn story ci Instagram am mën naa ne kat ginnaaw gi loolee ba tey voilà kenn wóolu ko waaye nag nañ ko wax ci ginnaaw gi doon amal na maanaam kat ci ginnaaw gi kat enchaîné la nga xam ne mooy ay blessure actuellement sax naam mi ngi amal la nga xam ne mooy entraînement waaye kat lépp yembagul kat pour mu ñëw doxalaat avec les Bavarois waaye comme ni nga wax mooy que voilà nag il va falloir ñu compter sur tous les atouts choses yi am ne voilà nag ñi ngi en forme mën nañ leen wóolu ndax concurrence dafa baax ci équipe naam Aliou Cissé lañ fi bàyyi mu wéy de waaye voilà na def choix yi nga xam ne moom lañ xaar ci moom waaye bu fekkee nag dafay indi ay joueurs yi nga xam ne dama leen mere duñ fi ñëw loolee kat du doon lu mucc ayib dara. pour les Lions de la Teranga kon gaa ñimbale foofee xibaar ji leen jaajëfal bu baneen yoon sur Sport 221